dal leen ak jàmm ñu daal di àddu nag li nga xam ne xewoon na démb fële sa DGE kii nga xam ne moo di maître Clédor Ly daal di yëkkati ay kàddu nag jëmale ko si réew mi ni nga xam ne noonu lay doxee ak nag maanaam nag fa nga xam ne fa la jëm nii muy wax ka ne nag moom maître lii mësul am si réewum Sénégal te nag dëkk bu am démocratie sax lu mel ni amu fa bu njëkk Sénégal avocat dañ ko doon jox dëgg waaye démb nag loolu moom amul ndax nag ñii di police yi dañ ko manque de respect maanaam nag di ko def jëf yoo xam ne daal nekkul jëf yoo xam ne moom mii di maître Clédor Ly daal dina koy mérito moom avocat Ousmane Sonko bi nga xam ne nag dafa bëggoon a dem ci service am ngir nag liggéey ñu interdit ko ne ko doo liggéey mu nekk loo xam ne doy na waar lool moom maître Clédor di ko mettit lu lool di ko naqarlu di wax ka ne nag du bàyyi mu sedd tey jii tamit dina ànd ak ki nga xam ne moo di Ayib Daffé ngir dem si ministre nag daal di fay wax li nga xam ne métti na leen ak li nga xam ne dund nañ ko fële sa DGE moom maître Clédor Ly loolu nag waxul heure bi nga xam ne nag dinañ ko amal waaye dafay bootu rek si ginnaaw ki nga xam ne moo di Ayib Daffé nekk mandataire bu Ousmane Sonko heure bu ko woowee rek dinañ dem doxal lu ne mel. moom Ayib Daffé sax daal dina yëkkati ay kàddu tamit démb di wax ka ne nag li nu mel moom li ko waral nekkul lenn nag lu dul nag kii nga xam ne nag moo di ministre bi nekk kii nga xam ne moo di kii kabala daal di joxoon ñi di wax ka ne nag lépp moom moo ko waral bu fekkee ne dañu bëggoon a dem récupérer ji seeni fiches de parrainage police yi daal leen di téye ki leen jox ordre di leen commandé nekkul kenn ku dul Sidiki Kaba nekk kàddu yi kii di Ayib Daffé même moom maître Clédor Ly ak Ayib Daffé li nga xam ne bëgg nañ ko weesoogul ba léegi que ne dinañ ko amal bu fekkee dem nañ fële sa conseil constitutionnel gëm nañ ne candidature bu président Ousmane Sonko dina jàll ndax nag dafa matal lépp loo xam ne war na ko matal amuñu benn xalaat si jëxi jaax ka ne buñ demee fee dina nangu li nga xam ne moo di ab candidature am ndax ñii moom ay suqu képp la maître Clédor Ly moo wax lu ne mel. bu ñu demee nag fële sa ndey mbilliga nga xam ne nag ñoo bootu ñoom ñi nga xam ne ay administration la juge dafay wax ñu daal di jëf ñu lànk ne duñ ko def waaye bu demee fële sa conseil constitutionnel moom amuñu benn xalaat ka ne nag dina ñàkk d'accord candidature bu Ousmane Sonko.